képp koo xam ne waxtaan nga ci Sëriñ Tuubaa ba àggal benn nit mer échec nga. Sëñ Tuubaa buñ koy waxtaanee jullit bu nekk ci kaw suuf war ngaa bég, war ngaa yëg ne kii ñuy waxtaanee sagub yonent bi la, soppeem la, ab liggéeykatam la. loolu nag moo tax ñu doon xeex boobaak léegi ngir lu bari nit ñi bàyyi ko, lu bari nit ñi fàtte ko, bàyyi certains discours provocateurs, bàyyi certains discours agressifs, parce que amul njariñ. jamono dox na ba tey ndaw ñi yépp fi mu toll nii ñuy daje ci réseaux sociaux yi, ñii di murit, ñii di tiijaan, ñii di xaadir, ñu xaritoo, ñu àndandoo, ñuy bokkoo di kaf di ree ba kenn mënatuñoo tàggale. fi mu ne ku tàngal xolu kenn rek ñi ci des ñépp mer. ñu ciy dox nag ay jéego di ci wax, waaye nag nit ñi ñu ngi def ay effort. Gànna waxam gënoon na fee ñagas, gën fee dëgër, waaye Gànna a mis de l'eau dans son vin. wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne war nañu leen a fegu leen ndax ay seytaane lañu. ñu ngi ci sunu biir créé fukki compte Facebook ak juróom-ñaar di dagg ay vidéo yu yàgg di ko dugalaat. Gànna vidéo bii 2018 la. wax dëgg yàlla Gànna ba mu defee vidéo bi ak léegi xam ngeen ne 2019 jaar na fi, ñu ngi 2020 te 2019 ak léegi def nañ fi ay discours yoo xam ne ci wàllu boo bennale ak boole mbooloo mi ak fexe ba ñépp juboo. Gànna dégg na ko te jëfe na ko. Sëriñ Saaliw Sàmb dégg na ko te jëfe na ko. Ablaye Diop Bichri dégg na ko te jëfe na ko. kon ñiy jëli yu yàgg ya nga xam ne kat moom lañ bëgg ñépp àndandoo fàtte, ñooñu ñooy seytaane yi, ñooñu ñooy jaxasekat yi, ñooñu ñooy yàqkat yi. Gànna bi mu demee quartier général jéggalu na ñépp, wax ju rafet. kon nag nañu xam ne li weesu jeex na. li ñagasoon lépp dañuy ñaan sunu boroom mu def tawféex ba ci kanam dootul am. waaye bu ñu foowee mukk sunu bopp ba ku warta dugg ci sunu diggante dugg ci, ku ci warta wax ci, ku ci warta def ci. te seytaane fu sew rekk lay dugg. bu leen nag mere saalum bi, ndax foofu sax laay tëjee. saalum yi dañoo bëgg xeex, ay nit ñu baax lañu, waaye ñoom ndeysaan dañoo bëggub xeex. saalum yi ñu xam turu yàlla lañu, ñu xam asraar lañu, waaye dañuy xeex rek. waaw yooyu baaxul. gisuñu lu muy dolli nit ñi. nañu gën a xam ne li ñu baaxle moom lañu war a séddoo. moo tax gis nga mag ñi ndeysaan seen way ndare yu bari lakk nañu ko. yenn yi dañ koo mokkaloon, yenn yi ñu bindee ko bind bu safaanu ba nga xam ne buñ fi jógee kenn du ko mën a jëfandikoo, ndax loolu rekk lañ ciy bañ. am na ci mag ñi li ñuy yor loo xam ne xam-xam rekk ay tax ñu yor ko, xam-xam rekk mooy tax ñu yor ko, waaye doyewuñu ko dara, ndax duñu dóor, duñu fayu. képp koo xam ne yaa ngi yor ab kurus di liggéey turu yàlla te ci sa biir xol am nga yéene kenn tooñ la te mënuloo ko muñ, wallaahi doo am lijaaba. dangay sonn rek, dangay kacci ba dee, doo am dara, tus doo ko am. kuy liggéey turu yàlla ku ne yaa ngi woo buur boo xam ne du la wuy si mukk, ci kaw nga bëgg nag jël doole jim lay jox di noggatuk njabootam. waxuma la jullit, waaye menn mbindeef moo xam ne ku yor ab kurus di tudd yàlla war naa xalaata lor mbindeef boobu rekk. la mu war a gën a saxal kon mooy istixfaar,
ba keroog yàlla di raxas xolam ba mu set wicc. turu yàlla du loo xam ne ku ko yor rek war ngaa yor yenn xol yi. moo tax way ndare yi bari na de, tur yi bari na, ñiy liggéey ñiy sikkar ak ñoo bari, foo leen fekk moom la ñuy waxtaane, waaye kenn ci ñoom mënta wax yàlla lu mu def. da ngeen defe ne yàlla moom bindeefam yi dana leen wàccee noonu rek, yéen ay ca rek lu leen neex rek def te dal du ko def. gis nga tubaab yii ak yéefar yii ak yenn niti àddina yii nga xam ne léeg-léeg ñu am lu jëflanteeg ñoom ci mel ni ku leen di bëgg a jaay doole wala ku leen di bëgg a toroxal wala yooyu. neexul yàlla de. kenn ci ñun sañ te génn ci mbedd mi fekk am xar mu taxaw rek nga rendi ko di ko fees, bu la fa boroomam fekkee dootoo ko dolli. nanu wattandiku yàlla ci mbindeefam yii, nanu yéene lu baax te di ko ñaan. boo deb sëriñ di ñaan te la ngay ñaanal nit ki yéene woo ko sa bopp, mën na la waat ne du dal, mën na la waat ne du dem fenn. boo ko yéenewul sa bopp moom kooka du ko gis. loolu moom mooy li wér. murid yi nag sëriñ Tuubaa seen yaakaari teeg ëllëg ji waxoon na leen ne bu leen tooñ te bu leen fayu mukk ab tooñ. daldi ne li tax ma digal leen ko mooy dama cee jaar ba jàll. nee na buñ leen tooñee ngeen muñ ko, yàlla dina leen fay muñ gi, fayul leen tooñ bi. waaye yéen bu leen tooñ, bu leen fayu ab tooñ. waxoon na itam ni ndax bëgg ngeen tul, ñu ne waaw. mu defe ne lu ñuy bind la. mu ne bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon. ne su ko defee lu la waay yéene wala mu wax la ko wala mu def la ko ca waaja rek. loolu nag ndigalu sëriñ bi la, nan ko gën a fonk. nanu xam ki nu am te xam ni ñu koy waxtaane, xam fi ñuy jaareeg nit ñi ba sëñ Tuubaa leer ci seeni bopp. donte du koo xam ne nag mën naa leer ci bopp kenn, waaye nag maanaam ku tol ni sëñ Tuubaa, ku xéewalee ni sëñ Tuubaa, ku neexee ni sëñ Tuubaa, nga di ko jàngale te njàng mi am ci bopp yoo xam ne mënu faa dugg, war ngaa seetaat sa pédagogie bu baax a baax a baax. loolu moom balaa kenn naan la wax nga ma lu ma naqari wala def nga ma ko, dangaa war a seetaat sa pédagogie. pourquoi mon message ne passe pas? man Ceddo Murid Saadix, man du ma sëriñ daara de, jànguma abat yëy téere yi, waaye nag pédagogie ak xam-xam boo xam ne leer na la ndax dund nga ko, ni nga koy fexee ba nit ki man koo dékku jariñoo ko, dafay am solo lool. baat bu ne daa am teneur. booy waxtaan baat bu ne dafa am teneur. baat bu ci ne dee ko teg fa nga ko war a teg. am na ci nettali yoo xam ne fii ñuy toll nii ci jamono, wax dëgg yàlla bàyyi ko mooy ëpp solo fuuf, ëpp njëriñ. ba ci biir murit gi fi mu ne ci biir bàmba ji dangay wax ba noppi gone yi di la ree, ndax li ngay wax amalu leen benn njariñ. lay tax nag mooy nit ñi xam-xam lañu bëgg, nit ñi lu leer lañu bëgg, nit ñi fon mën a teg seen tànk lañu bëgg. nit ñi dañoo bëgg ku leen wax loo xam ne boo ci noppee duñ yem ci yéemu sëriñ bi, dan naan nag kon nii mooy yoon wi. mag ñi ànduñu woon ak sëriñ bi di ko yéem rek. mag ñi bañ jógee ñëw ci moom moo leen jëkk a xamal ne man ci yàlla laa leen jëme. doyewuma leen dara, seeni alal doyewuma ko dara. sëriñ bi àndoon ak maam Cerno Ibra Faati nuy wër lu nu fayee téere naar ba, ak sëriñ biñ daan jalal ay alal ci rombi jaan yi, du ko faale, ñoo yem képp. sëriñ Tuubaa bëggalul kenn dara, bëggul kenn, lijjantiwul kenn kudul yàlla ak yonent bi. ku ko topp na nga xam ne ci yàlla la la jëme. nu ngeen di àndee mooy fexeel ba jàng xam-xamu tawxiid ba xam yàlla, aqida na nga ci am bu wér. laajte ba xam nan ngay jàppee sa borom,
soo ko defee ba ñu jàngal la ko ba mu dugg ci sa bopp, jàngal sa diine, fexe nooy mën a jëfee sa diine sa kem kattan, su ko defee yaa ngi ci tefes gi, buñ la bëmëxee rek nga mën a dem. wala bu fekkee dangay dox ndànk-ndànk ba géej gi yem la fii ba nga nuur, loolu yaa ko xam. loolu mooy yoonu sëñ Tuubaa, mooy moom dina fexe ba lépp loo xam ne yaa ngi koy xam ak di ko jëfe, yàlla rekk mooy tax. loolu nit ñi farata ji mooy nañ jàng tawxiid, nañ jéem a xam yàlla, parce que bari na ci wax yoo xam ne buy choqué nit ki rek da ngay xam ne kii xamul yàlla. yàlla kenn réyul ci moom, kenn tollul nenn ci moom, kenn garaawul ci moom, kenn ñàngul ci yàlla. yàlla rekk ay yàlla. yii yu bari na yu bari nit ki da koy wax naan da ngeen di bokkaale, yàlla sax yëgul ne kooku mi ngi wax. loolu mooy wax ji. su ko defee nag du nu xuloo mukk ci ay fi mu ne ni coowal masala yi sax ustaas yee koy waxante ci seen biir, waaye nit ñi xamuñu ko. ay fi nii ngay def ak nii ngay def ak yooyu. nit ñi moom ku leen jàngal diine nu mu gën a simple rek ñu jël. looloo tax sax sëñ Tuubaa tànnal ñu ngiru imam Malik, moo ci gën a digg doomu, gën ca simple. ñépp nekk ci loolu di ci góorgóorlu. mu des nag jëf te yàlla rekk tax, mooy tariqa. mooy nga ànd ak kilifa goo xam ne ci yàlla rekk la jëme. yitteem yépp mooy fexe ba nga raw, yitteem yépp mooy fexe ba nga mucc, yitteem yépp mooy fexe ba nga am sa boroom. kilifa googu nag murid yi am ko mu jeex takk ci yàlla, jeex takk ci yonent bi. la ca des ci ñoom rekk la, waaye yépp a ngi fi. xéwal yépp a ngi fi, ngànnaay yépp a ngi fi, tawféex jépp a ngi fi, ndimbal lépp a ngi fi. nanu góorgóorlu gën a takkoo ak sëriñ bi, loolooy tax ñu xam. nanu gën a góorgóorlu ci ndigalu sëriñ bi, mooy tax ñu xam. ki xam argument du doon saaga, boo ko waxee benn fukk ak juróom-ñaar la lay wax, ndax xam na. waaye nañu bàyyi mer mi ak coow yi, nañu tàllal sunu xol yi, nan juboo nan bëggante, bun ëmbalante dara denc ko. am na koo xam ne sax mi ngi wax wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, waa jàmbaar tàmbalee wax sëñ Tuubaa ay wax yu garaaw. yow kay boo bëggee wax sëñ Tuubaa wax yu bon, bu ko tàmbalee salaatu ala nabi, du dox rax rasulullah ci boppam dalay mere. nga noonoon nitu yàlla, di bëgg ko wax lu bon, tàmbalee ko ci salaatu ala nabi. mais loolu la kenn xamul lu mu, kenn xamul lan la. tàmbali ci salaatu ala nabi wala tàmbali ci turu yàlla, wala nga bëgg a wax lu bon ne a'uuzu billahi mina seytaani rajiim. yow kay noppil rek, booy noppi rek seytaane du am yoon ci yow. waaw bëgg a xuloo ne bismillahi rahmaani rahim. loolu jaaduwut. nan góorgóorlu te it bàyyi yëf yi ay sëñ bi julli na ci géej gi julliwut ci géej gi, yooyu ay détails yu ñàkk xorom la. sëñ bi daa jël ab deram sànni ko rek ca péelu, xamul woon sax lu ko fay fekk moom. waaye yàlla mi nga xam ne moo may tubaab bi kattan mu defar ab bato muy daw ci géej gi, moo téyel sëñ tubaab deram ba mu julli. yàlla nag mënta bëggub yéefar bañ ab jullit, loolu rek la. du ay c'est des détails yi. waaw kuy saaga daal wala ngay xuloo wala ngay wax lu bon, bul ubbee turu yàlla. boo tuddee yàlla te muy dëgg ci yow, tu passes à autre chose. waaw yàlla na nu yàlla gën a dimbali ba nu mucc ci seytaane senuy ruuxale. yàlla na nu yàlla gën a dimbali ba nu gën a xemmem lu baax fun toll, gën ko bëgg fun toll, te gën a dox jëm ci. te yàlla musal ñu ci ñàkk, musal ñu ci jot gu bari, musal ñu ci coronavirus ak xol bu am ay virus yu bon. yooyu yëpp baaxul. ñoo ngi leen di jéggalu ci kàddu gu dëgër gi ak yooyu. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jaa ngeen jëf.